kii moom laa nuy seet xalaat day raxas sa kër ba mu set nii li day raxasi karo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa sama doom ji na nga def. xanaa namu la rek seet si la indaaleel la sëriñ. yaa lii tamit xewi nga de. moo doon kon lu xew. xanaa gisul sama kër gi nu mu mel. waa kër gi de moom set na xeeñ na neex. tànn la sama secret. lii mooy sama gaamu armagnan moom lay utiliser. xanaa ñeent yi moom la nuy seet. xanaa mooy raxasi karo. muy dindi set. mooy xeeñal sa kër xet bu neex. yaay nag am sa yóbbal maa la jox gaamu armagnan bii nga xamante ne. moo xew si jamono. mujjee génn. waaw ba pare gën a baax. way ndaw Samba. armagnan rek. Abonner. kii moom laa nuy seet. mbokki Sénégal ak si leen gaaw ci biir Diery Ngone compagnie waaw Diery Ngone compagnie ñoom nag dañuy yëngu ci wàllum location et vente de voiture te nga bëgg louer oto wala nga bëgg jënd oto bu wóor ñëwal seet si gaaw waa Diery Ngone compagnie ba tey Diery Ngone compagnie dañuy yëngu ci wàllum vente de billets d'avion da nga bëgg tukki bu wóor ñëwal seet si waa Diery Ngone compagnie ñu jaay la billet d'avion bu wóor nga daal di mën a tukki ci jàmm ak salaam dañuy yëngu tamit ci wàllum assurance da nga bëgg assurer sa auto sa kër sa société wala lépp loo bëgg assurer ñëwal seet si waa Diery Ngone compagnie ñu ngi nekk en face ci Ouest Foire seen numéro téléphone di 33 827 34 32 wala 78 520 51 51 dama ne ak Diery Ngone compagnie daal kenn dootul jaaxle ci Kooru Diery Ngone la ñuy laaj ren gi ndax dana am yéen Kooru Diery Ngone la ñuy laaj ñu ren gi ndax dana am Kooru Diery Ngone ngeen di laaj ren gi ndax dana am laaj leen ba président maam Cheikh Faye ren gi ndax dana am c'est à voir ndax dana am ren gi ndax dana am man Diery Ngone la ñuy laaj ren gi ndax dana am ren gi Diery dikk na xamoon naa ni dana ñëw ak fii wasalaam. loolu neexul de xam nga la moo neex. loolu lu mu ba nu amee sabar ga woon fële nu mu tudd Pikine. Pikine telu bees xaw ma telu bu bees telu bees boru printemps ba. waaw te sa waay dem ni mooy jëlee avance. Diery baal yàq der loolu passé na. moom mënul for di jëlee avance. xanaa kay yow wuy ma yow fexee la wuti jabar yow peeg sax mënoo koo yéegal. bay jëlee avance yow sabar gi commencé. femme bi mu joxoon avance bi gis ko mu roof tungu ni gi mu naan ko ku baax ki. doo ñëw ci ndeer gi ci kanam man ko kan kii. salaama gunnu goo dégg moo ko def. salaama gunnu wala salaama gann. mais booba kenn du yow. waaw booba kottu cool wala ndeer. waaw yombul. yàllaay may dara nit kii yàllaa ko mënoon xam-xamu cool ak ndeer waaye yow talmat dong nga mënoon di Diery yow it. seede ma. mais nag talmat day accompagné de. moo xam ne talmat moo dafa lànk buur talmat moo tënk sa. mais salaama gun tamit moo daan colonel tëgg mi. non salaama gun saxoon ko gun. salaama gun ko gun salaama gun salaama gun. waaye gun goo xamante ne soo ko defee ñetti yoon. fépp léeg-léeg boo jógee di ñandu fi nga tooy xeeb. Diery jox ma cere mais yow daan nga def lu neex ci kii bu ñu mësaan pause tuuti booba bongo bariwul. moom xanaa bongo. cum nga naan lan mais nag attention mais woy nga sànq nag non woy nga lu neex fii sànq loolu dafa neex. biram xari biram naa. waaw. waay. sa jàllo waale. yow da nga ñaaw. anta mali ganna faale. ndeysaan. sa pend boobu la jaan fekk nga ni. ay waay. biram xari biram naa. ay waay. waaw. Sajalo waale. dama expliqué rek booba foofa neex mais lii amatul. lii jeex na booba xam nga lu tax mu neex. boo amee ci ku la naqari ci nit. boo ne biram jëlaatal. waay xari biram naa. xam nga léeg-léeg nga toj caabaawam toj. waaw non dama lay expliqué rek boo mosaan am lu la naqari. pecc mi looloo taxoon mu neex. aywa nii boo baaree du neex. waaw du neex wax nga dëgg. maa la gën a conf mais wax dëgg yàlla
mais ngéwél dafa neex. biram saala bi nga jaayoo ay maala gan xam nga yow xam nga non bu ma ko deful danaan dama soxor. non mais soxor la daal ma jàppale ko soxor la doo ñaaw bu yàgg baa ngay ñaaw ay waay yaa jooma ñaaw sagan doo xaaraat yaay wuyu ma oui ma damay bañ fii day ëttub ngéwél bu yaatu damay bañ ñu ne ndax ay demay way cey mais nag balaa ñuy dem foofu nag dafa am loo xam ne dama ko doon lëmbe gone yi di ko foo gone yi xam nga lëmbe man ngay wax maanaam bu la kenn jaxase mu loolu mooy lëmbe ay waay lëmbe yow bul ma lëmbe nga ma waaw bul ma lëmbe xale bi bul ma lëmbe nga ma kay bul ma lëmbe may la jël may la rakki njël may la lal bi ngay toog lëmbe ay waay ay waay lëmbe foofa ngay wër ay ngay taxaw nag lëmbe da ngay sànne ko baaje da ngay def da ngay dem nga sànnel waaw may la njël may la rakki njël may la lal bi ngay toog lëmbe maaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh na ngeen def asalaamaaleykum na ngeen def ñu ngi nii rek waay géer gu baax asalaamaaleykum gan ñëw na nee leen ko bisimilah asalaamaaleykum gan ñëw na nee leen ko bisimilah mooy gan ñëw na nee leen ko bisimilah asalaamaaleykum gan ñëw na nee leen ko bisimilah boy mani taxawal ne demal na le boy que ça soit la 15e fois yow boy tu es un griot wala un chauffeur ñaw dama defe noo aide kanga yow day am métier waaw na ngeen def nag sant yàlla rek maa yéen a ngi ci jàmm waaye yéen bett ngeen nu de waaw noonu la nit ñi bettee xanaa sama géer gi waaye nag noonu la dara yàq sa lu baax dañ koy bett day doon surprise li ngeen ñu def daal surprise la li daal neex na si ko weeru koor gi yàlla na yàlla dolli man nag daf may neex waaw may jékki-jékki daagu ndànk rek ñëw seet si sama waa tim def nga li ndax la xam war ngeen ne yéen da ngeen may bégal def nga li la war te man chaque weeru koor damay def ay baaxante rek yàgg naa yow yàgg na daaw damaa wàcc si ay teraanga yu dul jeex maa la loolu ren nag ma def teraanga plus kenn du yow waaw waaw waaye nag Yacine dogguma la dëgg la te yàlla bu la dee dog fa tubaar fa kàlla nag maasàllaa laf cat sama xaritu démb bii kii bañ dee xale ba tey ñu ngi ànd yóbbu na ma Màkka moo ma wan a lekk yaa Rasulullah dëgg lu neex moo ma yóbbu États-Unis defal na ma lu ne lépp lu mu def ci kër gi nag kenn du ne guleet ku ko def ku ko wax la bëgg dëgg du neex dëgg la lii la loolu la ku leen respecté la nag waay waaw ku leen jox cër a ngi nii ndax li mu doon joxe ci koor gi yëpp dañoo yebal chauffeur bi rek mu yóbbu ko cey waaye daf ma ne nag comme ngéwél la ñu jëm dañuy def nag déplacement ak dérangement daal di àndandoo dem daal di leen koy jébbal looloo waral nag ay tànkam ku leen yëg a ngi nii nag waaw ma ne jéeri maa la ba Yacine ngi nii barki Mouhamed ku am sa géer ba ko fi gis ku am géeram tee ko sa géer gas gos ku sa géer baax looy wut ci géeru jàmbur ba bay xeex loolu nooy na de kenn du yow yaa da ngeen a woor nag da ngeen a woor c'est-à-dire sax waaw li ngeen wax yëpp fii la juddoo kër jéeri ngoone maa samba law ba ku lima ca sengi ndaata ngi nii suñu maam ma faali ku ma ndaama tëx boobu ngeen di dégg yëpp moo ko créé moo tax li ngeen wax yëpp may naa leen ci kenn ku nekk yaari junni waay jéeri ngoone maa la samba ku lima ca sengi ndaat yow loo def noonu la nga ni li ñuy wax yëpp ndekete fii lañ ko jëlee lañ ko jëlee Mbaye Dieye Faye fii la daan raam waaye jàppale leen ma ak Moussa Pata Mbaye ñoom ñëpp fii la ñu jaar coon moom it Baye Demba mës naa ko fee ñaf pes ba luxi ko fii Baye Demba laa fi mujjee ñaf pes fii ndekete lu ñuy tëgg ci bàq booba lañ tëgg wura dal sa baxura jigin wura dal sa baxura ba bax jigin sa bax ndeke mi ngi enregistré bindak uras gin fii lañ ko créé gin da ka tak ta masakin bi da masakin ndeke lu bul yeggale ndax kii ci famille boobu la bokk léegi nag dalal nañ leen ñu bëggoon a xam lan mooy tànk yi ndeysaan fu ngeen nu woo nuyu leen ndeysaan lu ngeen santaan leen ñu def ko ndax dañ ñu géer géej géewal géej ñu ne lu tax ñu ne baag ba ca tab te duma ca wëgg ba sagañ yéen la ñuy déglu waa xam nga teraanga man ci laa juddoo ci laa yaroo màggee ci te xam ngeen loolu waaw ci laay dox ana chéquier bi. barki Rasulullah. indi lii maa la wax loolu. lii ngeen di gis ni nag kenn du yow. soxna yee ko moom.
waaw ñoom ñaar li ci nekk nag mu ngi ci biir. fii maa fi ami soxna maa fi ami dina nga soxna. xam ne moom ëmb dafa ñëw rek wasin. jox ko maa fi ami soxna. buur yow la am maa koy jottali waaw jottali. buur lii neex na de jërëjëf. nekk te jigéen balaa baax day fas jom nangoo liggéey ndiru yaayam ak jamono ji mu tollool lu mu def muy njariñ dëgg loo la def njariñ la jërëjëf Mbaye jërëjëf. jox ko soxna yi jërëjëf yaa ko jox. jërëjëf jërëjëf Mbaye. waaw wuy ma am naa as ndaw su fi faral di ñëw pour nu seddu ko ci kooku ma damay kooku confirmer du rek jabaram. waaw kii non marié la. ndeysaan bu baax bi doo ñëw nii lii tuuti yëpp yéen a ko doo moom ñëw nii tuuti ali ñeeg nit ñi sama géer la àndal rek yàggali. lii yëpp yéen a ko moom xam nga man dama di xale teraanga ren nag damaa fas yéenee def teraanga plus kenn du yow ani chéquier bi waay mu ngi nii. oh kenn du moom waa ji rek. da nga bañ a lokk yow itam. yaa ko mënte di ko def te boole woo cee coow wallaay. kenn du yow léegi nag kan moo yor carte d'identité si yéen carte d'identité rek parce que li may bind carte d'identité bi numéro carte d'identité bi moo koy waaw. def bon c'est-à-dire man kayitu tubaab laa yor man ko kayitu tubaab laa yor man de sama carte d'identité daa réeroon. non yow laa gis ñu la coow laa ngi fii man mii maa yore carte d'identité yow policier la téye hors champ coow laa ngi nii maa yore carte d'identité carte d'identité baa ngi nii kon ah acca. kay kay xam nga ni ah damay géej gi am na ndox wallaay acca benn la de. rek yii yow mii sa carte d'identité bi nii de boo dee yàlla boo ko bankoo aywa. amin amin waay amin liñ waay naan teranga yaa ko yelloo kon yow kon nag di am ngay kayit. am naa ay këyit lii kenn waxatu ko ngeen fexe nag am carte d'identité yi. man maa koy nangu baa sek sek baa ngoog de ku koy nangu eh xam nga lan laa la yëg ku ay kayitam nekk police looy laal ci chèque got nag kontaan naa ci yow tey non yow léegi dañoo kon far ñu ñëw dem jërëjëf ndax xam nga weeru koor bi ñu nekk ñi ma war a teral dañoo dëkkal bëri dëkkal la. sama xol sedd na bu ngoonee nag sama cër naa ko fi fekk maa ngay dem demal lii mooy géej gi am na ndox jërëjëf dem naa kontaan jërëjëf naa defal ñaan. moom dof bële xamul ne sax fi mu ne nii bu dul moom lii kenn du ko récupéré waaye na dem rek defal ñaan. wa maa baynakum nuxrijukum taata nuxura ila sarsara guppoo guppoo gupp lëfër lëfër jërëjëf jërëjëf Ndiaye. kenn du yow jërëjëf. tey yàlla taxawaay bi yàgg. kontaan naa jërëjëf yàlla sa taxawaay yàgg. jërëjëf doy bàyyi mu Ndiaye. lii la xam man de ñëw ma rek un waxtu dara. wuy ma seetal ma génn kayit goo xam ne pour sama kii bi léegi nag xaaral ma ñëw dem déet nga ni seet bi waaw ah waaw yow dëkkoo fi maay borom kër kay seet bi kay bàyyi ko man ma dem retiré kay ñu rek la ci problème yi kër gi. waaye yow boo demee di retiré chèque looy wax ah waa léegi ba ci la. lan ngay wax laa wax xanaa doo ko récupéré ak say baaraam ak say bëñ ak say gémmañ xam nga lan laa la yëgal yow xam nga lu ma bëgg nga xam jéeri yaa ngi may gaañ. non dama lay wax rek jéeri yaa ngi may non gaañ. barke jommal xiyaamu lakk bar yow jéeri jëli sa baaraam yi sax. wuy ma damay nangu sa bakken laa la wax yaa ngi léegi may yaa ngi may gaañ. li nga faal fa yàlla yaa ngi may gaañ jëli naa waxi chèque bi laa xaar nga waxati ko rek waa bàyyil waa bàyyil waa waxtu ma ko bàyyil. on noonu dëjë damay jël sa bakken waa bu yeboo yàlla yóbbu ma safara waa bàyyil waxtu ma ko bàyyil. yéen li ma leen may dafa bari jógal dugg ci biir jógal doxal ak sa bopp rëy wuy ma nañ ci sedd sama ndaw si ma sama ndangam tabi ci dex séeréer sa naam jëri Ngone waaxul ma ñëw wooy wasalaam